أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من زار في ليل ربه والراكب على البراق جبريل معه وعلى آله وصحابته الأخيار ومن سن بسنتهم إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu képp rek ku ñuy topp ci diine ji TV ci suñu émission bu am solo bi di tazkiratul awliya. ci numéro bi jiitu bi passé rek maa ngi lay waxal lan mooy tazkira ak lan mooy awliya ak lan moo waral émission bi. bu ko defee tey ñu fas yéene rek ànd ak yow ci ki nga xam ne moom lañ jukki ci première ñi nga xam ne ñooy saalihiin yi nga xam ne awliyaullahi saalihiin yi ñu tànn ci Abu Jaafar as-Sadiq. Abu Jaafar as-Sadiq moomu nag comme ni ma ko waxee ci darsu bi ñu weesu topp seen dund di ko nettali taxuñoo jóg. li ñu tax a jóg dëgg mooy ay jàngale yoo xam ne danañ ko mën a tiire muy ay enseignement yoo xam ne dana jëriñ ndaw ñi waaye dana fàttali mag ñi waaye bu ko defee képp ku ci teg sa tànk rek incha allahu da nga gindeeku. Abu Jaafar as-Sadiq moomu nag dañuy tàmbalee ci présenté ko ndax li tax ñu tànn ko mooy thème bi ñu tànn tey ci émission bi mooy xubbu nabi wa xubbu ali baytihi, mooy sopp yenentu bi ak sopp waa këram. gis nga sopp yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam mënuta mat mukk te tegoo ci sopp waa këram yi moom yenentu bi sallallahu alayhi wa sallama. gis nga moom sax hadis bi nga xam ne moom la ñu bàyyee moom yenentu bi nee nañu daal bàyyee naa leen loo xam ne boo leen ci jàppee ngoy ci doo leen mës a réer. ñu ne ko lan ak lan benn ci riwaaya yi indi mu ne cofeelu sama cofeel man yenentu bi ak cofeelu sama waa kër. bu ko defee ñeneen indi leneen waaye gis nga li gën a wér daal gën a sax mooy xubbu nabi wa xubbu ali baytihi. gis nga kon loolu mooy taraktum fiikum ma in tamassaktum lan tadillu baadi abada kitaaballahi wa itarati nabi sallallahu alayhi wa sallam. am na nag ñu indi kitaaballahi wa sunnatihi. bu ko defee loolu yëpp li muy wane rek mooy wuuteeg borom xam-xam yi yërmande la ñeel xeet wi. bu ko defee tey ñu war a ànd ak yéen ci Abu Jaafar as-Sadiq. Abu Jaafar as-Sadiq sët la ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. wax naa la ne la booy dem ci ñi nga xam ne dañuy topp école chiite yi nga xam ne ñoo yor chiisme, ñoom dañoo gëm ne Abu Jaafar as-Sadiq moom mooy 6e imam ci imam yi. ndax ñoom dañoo gëm ne dafa am 12 imam 11e bi 12e bi mooy doon di imaamul mahdi yu ci seen aqida ñoom. waaye liy am ba am rek mooy bokk na ci njabootu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jaafar buñ koy présenté dafa nekk Abu Jaafar di doomu Muhammad al-Baqir. Muhammad al-Baqir di doom ci Zeynul Abidin. Zeynul Abidin di doom ci Xuseynu mi nga xam ne ña ngi ko boomee ca Karbala. gis nga kon te Xuseynu moomu doom la ci Seydina Aliyun karamallahu wajhahu. te Seydina Aliyun ku ne xam na ne moom mooy ñeenteel ci xalifa yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. moom nag mi ngi gane àddina ci l'an 83 ci Hégire moom Abu Jaafar as-Sadiq di 702 jëm 703. gis nga moom mi ngi génn àddina ci benn tooke mooy poison buñ ko defoon. gis nga mu génn ci 25e jour
ci Shawal ci la génn àddina moom Abu Jaafar as-Sadiq. dañ koy présenté rek waaye loolu sax topp dundam sax comme ni ma ko waxee taxuñu woon jóg waaye nag dafa nekk di njaboot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. cofeel nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam nekk di tomb boo xam ne moo ñu tax a jóg tey moo tax ñu tàmbalee ko kenn ci sëtam yi ndax dafa am góoru yàlla bu tedd muy mawlaaya xalifatul xaaji Muhammad ibnul xaaji Abdullahi Ñas dafa wax ju am solo daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ak njabootam ñoom daal man kaana xubbuhum asaasa diini wa buxduhum kufrun bi gayri mayni bu ko defee nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabootam daal ñooy ñi nga xam ne sopp leen moom mooy dëgg fondement diini te fondement ci tabax lu am solo la ci tabax boo ko dindee rek tabax ba màbb bu ko defee waaye wa buxduhum gis nga bañ leen wala nga am benn en ci ñoom nee na kufrun la weddi yàlla bi gayri may ni kon cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam rawatina cofeel gu sax dàkk jëm ci njabootam am gum amoon solo moo tax imaamu Shafii yi nga xam ne ku ko xamut bokk na ci ñeenti école yi nga xam ne ñooy école jurisprudentielle yi ñuy attewoo ci wàllu fiqh nga xam ne mooy jurisprudence islamique da ngay fekk kuñ ciy wax imaamu Shafii yi nga xam ne imaam bu siiw la boo xam ne bëri na ñoo xam ne ci ngiram lañ tënku moom dafa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom tàkk bu ko defee am ñoo xam ne dañoo jàpp ne loolu fanatisme la ñu ko koy woowee naan ko yow daal imaamu Shafii yi da ngaa fanatique moo tax lu ñu wax rek nga ne njabootu yonent bi lu ñu wax rek nga ne waa kër yonent bi mu bind benn way ne in kaana rafdan xubbu ali muhammadin fal yashhadi saqlaana anniya rafidi nee na moom imaamu Shafii yi bu fekkee ne fanatique daal wala weddi mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi nañ ma seedeel ne ma man daal man ku weddi la ndax man daal ñu seedeel ma weddi moo gën may ñàkk am cofeel ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko lu tax moom imaamu Shafii yi mu ne naka la nit di bëggee buur bañ doomam naka la nit di bëggee nit bañ njabootam kon man mënumaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne damay bañ njabootam gis nga moo tax moom imaamu Shafii yi dafa jeexoon tàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen imaam bu ñuy wax Abu Hanifata radiyallahu taala anhu moom it ci école yooyu may wax di ñeenti école yi miin ci la bokk moom dafa am ku ñëw laaj ko ne ko yaa imaam Abu Hanifa man afdalu min ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam kan mooy qui est le meilleur parmi les compagnons du prophète maanaam kan moo gën ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom gis nga tontom bi rek moo lay wan ne moom it ku sopp njabootu yonent bi la waaye gis nga ku am worma la ci moom moom daf ne saxaaba yi ki ci gën nee na ki gën ci mag ñi la wax mina shuyuq nee na minal ashyaqi mina shuyuqi ki gën ci cheikh yi ci njabootu yonent mooy ci mag ñi nee na mooy Abu Bakar ak Omar gis nga nee na ñoom ñaar ñoo gën ci mag ñi nga xam ne dem nañ ba doon ay paa jëm mag waaye mu ne mina shubbaani ki gën ci jeunes yi mu ne mooy ki nga xam ne mooy Ousmane ak Aliyun waaye mu ne ki gën ci jeeg ñi jigéen ñu mag ñi nee na mooy ki nga xam ne mooy Aïcha nga xam ne mooy soxna yonent bi waaye gis nga waaye mu ne minal banaati Fatimata bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ñoom ñëpp ku ci nekk jox na la sa gëdd gis nga nii sax damay wax ne buñ ko defee woon ci kilifa yi moo xam kilifa yi réew mi la mooy ñi ŋànk ci diine yi ku ci nekk rek ñu xool fi la yàlla jagle ñu ne foofu daal yow daal am nga fa mérite bu kenn amul gis nga kon parparloo du am waaye problème du am waaye buñ bëggee jël rek nit gënale ko ci lépp rek te yàlla jël ngëneel ci lu ne def ko ci fu ne
bu ko defee jafe-jafe day am. lii leçon bi nga ciy tiire mooy ndekete ngëneel dafay am ci wàll waaye du am ci lépp. nit dana la gën ci lenn nga gën ko ci leneen. kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu ak njabootam. defee kon wareef la ci képp kuy jullit rek mu am cofeel gu rëy gu mat ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko kenn caaxaane. ndax gis nga cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy tekki rek ci famem li muy tekki rek mooy moom bëgg nga ko. ndax koo bëgg rek bëggale ko léppam. gis nga moo tax boo demee ci alquran sax saxal na ko qul laa asalukum alayhi ajran ilal mawaddata fil qurba. soo demee ci suratu shura di nga fekk lii ma lay wax di nga ko fa fekk ci aaya 23. di nga fekk yonent bi ne laajuma leen daara yàlla ne waxal ne yonent bi waxal xeet wi mindee fi wala waxal jullit ñi ne leen laajuma leen daara laajuma leen benn gain laajuma leen benn récompense. li ma leen di laaj rek mooy cofeel ci ñi nga xam ne way jege ñaa lañ ñeel ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi gis nga bu ko defee yonent bi sax wax na man maata ala hubbi ali muhammadin maata shahidan. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam képp ku dee fekk yow ba ngay génn àddina yaa ngi am ci sa xol cofeelu sama njaboot man yonent bi da ngaa génn àddina ci shahid. te gis nga ku shahid kooku moom yàlla du ko laaj dara. ala wa man maata ala hubbi ali muhammadin maata maghfuran lahu. yonent bi teg ci ne wallahi maa ngi waxaat ne képp koo xam ne gaañu na génn na àddina ci cofeelu sama njaboot man yonent bi moom daal dee na ci ànd ak ñu jéggal ko ay bàkkaaram. mu waxati ne ala wa man maata ala hubbi ali muhammadin maata taiba. nee na képp koo xam ne itam génn na àddina fekk mi ngi amoon cofeel ci njabootu yonent bi nee na moom dee na daal ci deewu koo xam ne dafa tuub ci saasi. te gis nga ku tuub dafa mel ni kuy juddu bees rek jéggal nañ ko mboole mi bàkkaaram. mu ne ala wa man maata ala hubbi ali muhammadin maata mu'minan. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam maa ngi waxati ne képp koo xam ne génn na àddina fekk mi ngi génn àddina ci cofeelu ànd ak cofeelu njabootu yonent bi sama njaboot man bu leen neexee ngeen seedeel ko ne dee na ci njullit gu wér. gis nga mu waxati ne ala wa man maata ala hubbi ali muhammadin basharahu malakul mawti bil janna. nee na man yonent bi maa ngi waxati ne képp koo xam ne génn na àddina fekk man sama njaboot am na cofeel gum am ci ñoom muy alu bayti. gis nga rasul gis nga nee na kooku na jàpp ne malaakal mawti bi nit ñi ragal nee na moom sax moo ñëw di ko bégal ci aljana. kon gis nga cofeelu njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamut nu mu toll. gis nga cofeel googu sax mooy wàcc nag ba ci ñi nga xam ne dañoo topp li nga xam ne mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax gis nga sopp borom xam-xam sax dafa nekk loo xam ne lu am solo la lu baax a baax la ndax ñoom dañoo nekk di ndonnol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax yonent bi moo ne borom xam-xam yi jëfee seen xam-xam ñoom daal ñoom ñooy sama ndono. gis nga kon ñoom itam képp ku leen sopp rek cofeel googu dafay yéeg dañ koy alxaqa dañ koy yéegal ci cofeel bi ba mu dem ci cofeel kon ni alquran wax alxaqna bihim zuriya dañ koy yéegal ci cofeelu yonent bi waaye dañ koy yéegal ci cofeelu njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw gis nga njaboot sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko génnee sax njaboot yàlla daf ko jox gëdd ci alquran. gis nga moo tax même soo demee ci alquran salaamun ala ali yasin di nga ko fa fekk ci suratu safat di aaya 13. gis nga kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabootama nga noonu. mufassir yi dañu ne innahu taala arada muhammadan alayhi salatu wassalaam lim namm ci salaamun ala ali yasin
ba wax ne innahu min ibadina salihin mooy lim ci namm mooy ñoom daal njabootu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ndax boo jàngal alquran yasin wal qur'anil hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim kon cofeelu yonentu bee ngi noonu mënuñoo waxtaanee awliyaullahi te duñ ci jiital ñi nga xam ne ñooy njabootu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko defee ci ñoom nag incha allah noonu la ñuy wàccee danañ ànd ak yéen ba tey ci yeneen i waxtaan ci Abu Jaafar waaye di leen indil ay exemple ci dundam nga xam ne ñu xam ne ay modèle lañ ci dundam ay jàngale yu mu def ñu gis wala yu mu wax wala yu mu bind incha allah da ngeen ci ànd ak ñun ci Diine Ji TV incha allahu taala bu ko defee kon émission wu tey bi ñi ngi àndoon ak yéen ci cofeelu njabootu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen ñuy nuyu di ziyaara suñu coordonnateur Diine Ji TV di Oustaz Ahmed Sané di ko nuyu di ko ziyaar di ziyaara ki nga xam ne mooy Balde di technicien bi ñu àndaloon bu ko defee ak suñu caméraman bi nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Diop di nuyu Cheikh Mouhamadul Hadi mi ñu may occasion bu am solo bi in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu